bon, vous savez, Malik est un compagnon de longue date. Je le connais depuis plus de 45 ans maintenant. On s'est connus dans le mouvement étudiant déjà en France. Et on est dans les mêmes mouvements politiques, trotskistes et autres. Donc, bon, je le connais vraiment depuis. On a toujours échangé. C'était un ami, un frère. Et à l'université aussi, on a continué à partager les mêmes idées, le même combat. C'est un homme exceptionnel que nous avons perdu, un intellectuel hors pair que nous avons perdu. Et c'est pourquoi, bien sûr, nous devions d'être là pour sa mémoire. Malick Ndiaye man dama ko xam bu yàgg ëpp na ñeent fukki at ak juróom sax ëpp na ko bu nu nekkee France laa ko xamoon ñu yàgg ñu waxtaan foofu ñu bokkoon ci mouvement étudiants yi foofu association des étudiants sénégalais en France ñu bokk ci mouvement politique yi foofu mouvement trotskiste ak yooyu ñu ñëw ba fii continuer di bokk ay mouvement muy nekk kenn ku ñu ràññee ci mbirum liberté mbirum démocratie mu xam bu baax muy teg tànkam donc suñu xarit nunu perte tey suñu xaritu politique xaritu àdduna fii aussi Sénégal ñu bokk lépp ba ma ñëw nag dem malheureusement laa yëg mbir mi àdduna noonu la mel kenn mënul xëccoog yàlla comme ni ñu koy waxee mais vraiment Sénégal moo perte benn intellectuel bu hors pair ak nit ba nga xam na bu baax fu muy teg tànkam ak lu mu bëgg si àdduna. Au-delà de sa casquette de grand universitaire, grand sociologue, qu'est-ce que vous retenez de l'homme? C'était un professeur qui avait compris que la lutte se faisait dans les amphithéâtres, mais également en dehors des amphithéâtres. Contrairement à beaucoup d'autres universitaires, il avait fait le choix de tenter de changer, de transformer l'Afrique dans les amphithéâtres, mais également dans la rue, en étant aux côtés de la veuve et de l'orphelin, en étant aux côtés extrêmement attristés de la nouvelle de sa disparition qui nous laisse sans voix. Ces dernières années, depuis au moins 10 ans, le professeur Malick Ndiaye était visible partout. Partout où il y avait des luttes citoyennes, partout où il y avait des luttes de travailleurs, partout où il y avait des luttes des populations, il était présent. Donc c'est celui-là que nous perdons aujourd'hui, c'est celui-là que le Sénégal et l'Afrique perdent aujourd'hui. Et nous présentons nos condoléances à sa famille, à ses camarades. Et nous terminons juste par souhaiter qu'Allah l'accueille en son paradis et que la terre de Touba lui soit légère. La seule chose qui nous permet de tenir face à la douleur de sa disparition, c'est de savoir que celui qui sera enterré à Touba, ce n'est pas un homme, c'est une graine de la résistance citoyenne. Donc dañoo ñëw fii tey pour tàggoo suñu tàggoo bu mujj suñu mbokk suñu xarit professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne gën saa néew fukki at yii passé kenn naa tablewul taxawaayam ci askan wi ci ñii di sonn ñii ñuy noot ci xeex ngir beneen Sénégal ngir beneen Afrique kooku la ñu ñàkk yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na suuf woyof ci kawam lenn rek moo mun tax ñu dëgër ci naxar bi ci tiis bi mooy leer nañu ne kii ñu nar a rob tey ci Touba nekkatul nit waaye ab jiw la jiw pour beneen Sénégal jiw pour beneen Afrique jërë ngeen jëf. salaamaaleykum Tata ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. leen di fay tey am nañu vraiment naqar ñëw fekkee levée du corps professeur Malick Ndiaye mi nga xam nañ ko depuis daanaka 40 ans ba ñuy gën a nekk jeune bokk nañu parti bokk nañu milité ci association étudiante ca France ba bokkoon aussi ci Macky 2012 bi président Macky Sall di ñëw au pouvoir mu doonoon un grand intellectuel brillant amoon xam-xam
surtout amoon yéene pour réewam amoon yéene pour nit ku ñuul amoon yéene pour Afrique ñu ngi koy jaal njabootam yëpp waaye nag bàyyi na fi loo xam ne lii def naa ne génération yi gën a féete ndaw war nañ cee jàng lu bare maa ngi fàttaliku son dernier ouvrage la société Ceddo et l'accaparement l'éthique Ceddo et la société d'accaparement muy analyse yu xóot yu mu def ci sunu réew mi nga xam ne vraiment bëri na loo xam ne nit war na cee mën a jàng ku amoon pas-pas la ku amoon taxawaay la bañkat la woon waaye nag aussi ku amoon enracinement ci culture am ku fonkoon culture fa mu jóge la woon ku fonkoon culture nit ku ñuul ak ku amoon yaakaar aussi ci réewam amoon yaakaar ci askanam yal na yàlla xaare ko àjjana yàlla fay ko li mu def ca ba muy dund ndax moom dafa consacrer toute sa vie au militantisme à la construction intellectuelle dina fi bàyyi vraiment un grand vide waaye nag voilà yàlla dogal yal na yàlla xaare ko àjjana teeru ko ci àjjana parmi les valeureux sénégalais. ban vide la mën a def lañ mën a jàpp ni moom lay def ci li nga xam ne moom mooy politique sénégalais. intellectuel la woon production intellectuelle la amoon di ko def amoon ci vraiment xarañoon ci da ngay d'accord ak moom wala doo d'accord waaye ñëpp reconnaître nañ ko son caractère panafricaniste ku bëggoon xeetu nit ku ñuul la ku bëggoon askanam la ku amoon ambition aussi ci réewam ak bañkat la woon waaw moom alal mosu koo tënk fenn position mosu koo tënk fenn suma xarit la woon nag bi ñu gisee yàggul maa ngi koy jaal soxna Rokhaya di ko jaal famille am yëpp il va laisser un grand vide. C'est un intellectuel critique un intellectuel qui n'avait pas forcément besoin de faire plaisir au roi moom ak noo mënti woon a tollit la mu xalaat ne mooy dëgg mën nga cee d'accord wala nga bañ cee d'accord da ko daan wax di ko bind donc bàyyi na fi ay bind yoo xam ne xëy na ak ni mu fi jógee bu nu ko jàngatee ca la ñuy gën a xam sax xootaayu maanaam li mu jot a taalif fii. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf. إن الذي من الإله يوسف باباني كوني وفي فسوق دلني الله على الله بلا تخمر وحمل تقبلا خاف القرآن مع المساجين مسمني يوسف بلا كساد salaamaaleykum Tata ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. leen di fay tey am nañu vraiment naqar ñëw fekkee levée du corps professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne xam nañ ko depuis daanaka 40 ans ba ñuy gën a nekk jeune bokk nañu parti bokk nañu militer ci association étudiante ca France bokkoon aussi ci Macky 2012 bi président Macky Sall di ñëw au pouvoir mu doonoon un grand intellectuel brillant amoon xam-xam surtout amoon yéene pour réewam amoon yéene pour nit ku ñuul amoon yéene pour Afrique
ñu ngi koy jaal njabootam yëpp waaye nag bàyyi na fi loo xam ne lii def naa ne génération yi gën a féete ndaw war nañ cee jàng lu bare maa ngi fàttaliku son dernier ouvrage la société Ceddo et l'accaparement l'éthique Ceddo et la société d'accaparement muy analyse yu xóot yu mu def ci sunu réew mi nga xam ne vraiment bëri na loo xam ne nit war na cee mën a jàng ku amoon pas-pas la ku amoon taxawaay la bañkat la woon waaye nag aussi ku amoon enracinement ci culture am ku fonkoon culture fa mu jóge la woon ku fonkoon culture nit ku ñuul ak ku amoon yaakaar aussi ci réewam amoon yaakaar ci askanam yal na yàlla xaare ko àjjana yàlla fay ko li mu def ca ba muy dund ndax moom dafa consacrer toute sa vie au militantisme à la construction intellectuelle dina fi bàyyi vraiment un grand vide waaye nag voilà yàlla dogal yal na yàlla xaare ko àjjana teeru ko ci àjjana parmi les valeureux sénégalais. ban vide la mën a def lañ mën a jàpp ni moom lay def ci li nga xam ne moom mooy politique sénégalais. intellectuel la woon production intellectuelle la amoon di ko def amoon ci vraiment xarañoon ci da ngay d'accord ak moom wala doo d'accord waaye ñëpp reconnaître nañ ko son caractère panafricaniste ku bëggoon xeetu nit ku ñuul la ku bëggoon askanam la ku amoon ambition aussi ci réewam ak bañkat la woon voilà moom alal mosu koo tënk fenn position mosu koo tënk fenn suma xarit la woon nag bi ñu gisee yàggul maa ngi koy jaal soxna Rokhaya di ko jaal famille am yëpp il va laisser un grand vide. C'est un intellectuel critique un intellectuel qui n'avait pas forcément besoin de faire plaisir au roi moom ak noo mënti woon a tollit la mu xalaat ne mooy dëgg mën nga cee d'accord wala nga bañ cee d'accord da ko daan wax di ko bind donc bàyyi na fi ay bind yoo xam ne xëy na ak ni mu fi jógee bu nu ko jàngatee ca la ñuy gën a xam sax xootaayu maanaam li mu jot a taalif fii. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf.